moom ñu ngi fii ci Ngaabu tey dëppook jeudi le 30 juillet 2026 di fukki fan ak juróom ci weeru safar moom soxna Aida Saliou ni mu ko baaxoo di defee boobaak léegi nga xam ni mi ngi bëgg def ay at moom fii ci Touba Ngaabu ci këram gu tedd gii nga xam ni mboole seen fu waay dëkk ci Ngaabu ak li ko wër kër gu nekk daf fay dugal nag ak li koy togg maanaam lépp loo xam day ànd ak moom ci màggal gi ku ne xam ne tey la alxames màggal gi dimanche la kon daanaka ay fan ñoo ci des ñu yegg ci màggal gi xéewali nag yegg si na nag yi ngeen jàkkaarlool nii waaw lépp di dox ci barkeb Serigne Béthio merci beaucoup à nos très chers internautes yéen ñi nga xam ni yéen a ñuy suivre à partir de Dakar Instant ñoo ngi fii ci Ngaabu ànd ak yéen ci liggéey bi. jëf gi de di ko sant yàlla bu baax rek wax dëgg yàlla ndax jëf yu rafet la te jëfi sëriñ bi la ndax xam nga lii moom yombut joxe xéewal gu toll nii ak nag yu toll nii moom wax dëgg yàlla moom yombut xam moom dañ koy sant bu baax di ko ñaanal mu yàgg ko man yàgg ko fekk yàlla kontaan nañ si bu baax moom soxna Aida mu gën a góorgóorlu bu baax a baax te xam ne moo ngi si yoon bi ndax lu baax moom yombut lu baax moom boo ci nekkee moom lu ne di nga ko dégg waaye nag gën a góorgóorlu te xam ne moo ngi si yoon loolu donc lañ koy ñaax waaw wax dëgg yàlla am na njariñ ndax moo tax ba léegi ñu taxaw de ko xaar ni amoon na njariñ bu baax a baax. jëf ji jëf ju rafet la ñoo ngi koy sant di ko gërëm lii daal lu mu man ren bu déwénee yal na man lu ko ëpp rek ñoo ngi koy sant di ko gërëm waaw wax dëgg yàlla lii moom kawe def na lu kawe suñu njort wax dëgg yàlla boobu ba léegi ñoo ngi ñëw fii di ko xaar ndax dañ koo tàmmal looloo tax rek ñu ñëw rafetlu nan li mu def yal na fi yàgg rek te wér. déedéet yàgg na koo def wax dëgg yàlla yàgg na koo def yal na ko yàgg def rek ñu fekke lépp te tal ko sant ko gërëm ko rek te ko xamal ni ko soppeem yi daal mu ngi fii rek ñun daal ñoo ngi ci ginnaawam rek tey ba ëllëg moom daal moom ñoo ngi ci ginnaawam daal waaw. waaw ñu lay siyaar waaw ñëw fii rek di jël si sunu nag fii si kër Soxna Aida Diallo bi waaw di am mbégte bu baax a baax gis nañ liggéeyam si Ngaabu bu baax. mi ngi mel ne nekkatu fi màggal seewu tut mais gis nañ liggéey bu baax a baax léegi ñun daal leen lañ gën a bëgg muy bëgg nañ daal mu xool nu mu def bay màggal si Ngaabu rek ñun moom loolu bëgg nañ ko moom ñun senes bi bëgg nañ koo gisaat biir Ngaabu comme ça Ngaabu gën a jëm sa kanam parce que li muy bi def biir Ngaabu du ma ne kenn def ko fi mais mu waxee dëgg rek gisuma ko fi daal gisuma ko fi kontaan nañ si moom bu baax a baax. non bi njëkkul yàgg na ko fee def man mii di wax nii sax fi laa ko fekk man mii di wax nii damaa ñëw fekk fii kii yi nii ma ñëw comme ça di ànd samay morom ñëw jël si nag a ngay affaire bi bindu la ñu nekk Ngaabu ak ñu nekk tunu Ngaabu ñëpp day ñëw jël seen i nag jël si da lay jox nag jox la li koy togg moom bu fekkoon da lay jox nag kase sax ñu ne waaw mais da lay jox nag jox la li koy togg jox la lépp kon amuñu fayam daal kontaan nañ si moom bu baax a baax kontaan nañ si moom bu baax a baax daal waaw di ko gën a sant rek xam ne li muy def ni yombul mën na ko see bañ a fekk parce que ñëwatul Ngaabu waaye dane Ngaabu sama dëkk la ba léegi kon du ma mos a dem bàyyi ko ginnaaw teewul mi ngi def lépp lu mu war a def biir Ngaabu ñu daal leen daal lañ gën a soxla mooy gisaat ko biir Ngaabu daal loolu moom bokk na si li ñu gën a neex waaw loolu lañ di ko. lii de borom ma ngi nii dimbali ma ngi yàlla rek mënu ma ko waaw ñoo ngi seetloo siyaar ba ñooy sant suñu borom de. magal bi de xanaa waaj ko ak mbég te doon leen xaar ngeen àgg si ñu gën a bég rek waaw di ñaanal soxna si mu gudd fan lool jëf ji moom macha allah mu foo ko natt romb na ko rafet na baax na te giinu na te fi mu koy def itam yal na ko yàlla fay borom jërëjëf. déedéet mënatuma compter at yi de waaw macha allah. waaw ndax yaakaar naa ne comme que bi fi seex bi fi nekkee ay waañ lañ ko doon def ba moom mi mu ñëw moom ci moom moo tàmbalee lii ba mu ko tàmbalee ba léegi mu ngi rafet rek ñu ci gis suñu bopp bu baax di ci sant yàlla waaye di ko ñaanal gudd fan ak wërsëg bu gën a yaatu rek. mu sant ko booy jooy rek waaw bëgg naa ci moom lool de te sopp naa ko itam nag fi li ma koy yóbbante mooy ne ko Mbaye Sarr ca Ngaabu nuyu na la te mu ngi lay ziar bu baax di ñaan suñu borom mu guddal say fan ak say fan yi njaboot ak ñëpp ñu ko àndal ci liggéey bi yàlla ak sëñ Saliou ak Cheikh Béthio gën koo yagal fii te gën koo weral gën koo kattanal jërëjëf man Mbaye Sarr laa tudd waa Ngaabu ñëpp a bég ñëpp a bég kenn merewu ko jërëjëf
waaw billaahi laa la sopp ko lañ def man boog sopp ko laa def te lii maa ngi ko ciy sant laa la wax nii mu yàgg ko mun ngeen yàgg koo teewe yéen itam waaw sant nañ leen gërëm nañ leen dimbali ma ci nag ci li ma la wax na fu ñëw am fa kër waaw baax na merci am ngeen jaaraama jëf am ngeen jaaraama jëf am ngeen jaaraama jëf waay sëñ merci waay ah ñaari nag yaa ngi nii ñaar du benn ñaar maa ngi koy sant di ko gërëm Dala waaw commune Dala jëf ju baax rek di ko sant ngeen yàgg mu yàgg ci yaa ngi dégg na ko yàlla jàppale gën koo wéral yaa ngi dégg guddal ay fanam yéen itam sant nañ leen gërëm nañ leen parce que yéen itam yéen a ngi ciy def yaa ngi dégg am ngeen jaarama jo li ma wax waa ji nag nañ ma ci dimbali na fexe ñëw Dala waaw waaw ake riw di ña man Ngabou laa dikk waaw Fatou Ba laa tudd bëgg rek ak sant soxna Aida sant naa ko lu gën a lu mu bon sant naa ko lu ko gën a bëri sant nag ñu yëpp ñu ngi bëgg bu ñu sañoo ñëw màggal si fii sant nañ ko ñaanal nañ ko yal na ko yàlla indiwaat fii ak jàmm rek loolu lañ koy ñaanal billaahi man sant naa ko lu baax fu sant yem sant naa ko billaahi sant naa ko ndox naa bégal naa am naa pomme de terre am soble am nag am naa yëpp manqué wu ma dara dinaa màggal bu soobee yàlla dina am man Ngabou gi laa dëkk ci forage bi waaw Ngabou laa dëkk kontaan naa bég naa sant naa Aïda Diallo sant naa ak Ahmed ak soxna May Ngom wallahi sant naa leen ñoom ñëpp nag bu déwénee yàlla na ngeen def lu ëpp lii waaw man yóbbante naa Aïda Diallo sant ak ngërëm waaw sant naa ko bu baax a baax waaw kay jaaraama jëf قلمي وزارة